ngi fii ci DRDR jàkkaarloo ak le directeur mu di Pierre Diouf Pierre gis nañ ne nawet 2020 bi tawoon na tuuti taxaw laata bërki démb ak démb boo doon xayma après tabaski bi ba bërki démb ci nawet bi tool yi gàncax gi fu mu toll. taxaw na c'est presque une dizaine de jours c'est 11 jours la taxaw waaye yàqul daal ci gàncax gi. xëy na sonnoon nañu ndax bu taxawee yenn diir yi dafay xaw a lax su bëccëgee surtout ndax ci guddi gi avec l'humidité dafay reprendre mais ci bëccëg bi nga doon sentir na que ñii soxla nañu ndox toutefois les cultures se portent très bien. Surtout après taw bi nga xam ne c'est venu le 12 c'est le 12 et on en a eu hier encore le 13 dafa gën a jóg ay cycle la su ma jëloon dugub bi dañuy ne fu mu nekk nii premier semis yi nga xam ne le 12 juin la ñu leen jiwoon xam nga le 12 juin dafa taw le 12 taw le 14 am na ñu ñeme jiw am na ñu ñemewul jiw man mii sax su ma doon béykat li mu leen waxoon mooy bu leen teel a jiw noonu sans mu am toolental parce que la moyenne sur les 30 dernières années de Diourbel on considère que taw à partir du 3 juin la moyenne bi daal maanaam et soo wàccee moyenne bi trop ba wàcce le 12 juin nag yàlla moom lépp gëm nañu lépp waaye dañuy koy sóoraale ak nature ba nu mu mel donc si techniquement nawet le 12 juillet le 3 juillet lañ koy considérer bu tawee le 12 da ngay ne def leen ndànk terewul am nañu jiw ñi lu bëri rëcc na ci mais am na lu ci yàqu am na ñu jiwaat te li ma doon wax nekk ndax le 12 juin ba le 1er juillet tawatul ça a fait une période de pause bu xaw a gudd donc looloo gënoon a sonal gàncax yi muy gerte nag muy dugub yàlla def le 1er juillet mu tawaat donc yu rëccoon ñu ngi ca kaw donc je fais cette précision pour contexte bi pour wax la cycle phénologique bi ñu nekk nii moo tax may delluwaat ci taw yooyu pour ñëw ci sa laaj bi fu ñu toll nii gàncax googu ñu jiwoon le 14 le 15 maanaam yu njëkk ji dañu ne ñu ngi au stade épiaison fu mu nekk nii yu ci bare yeneen yi ñu ngi au stade fin montaison donc ñi ñëpp waaw fin montaison mooy suy am nu mu tuddi les nœuds la noonu pour dugub bi laay ñëwaguma sax ci gerte gi dugub ba buy am ay tour bi de ni mu koy waxee ci France wolof nag moom nœud yi daal maanaam fin montaison daal mooy ci luux la jëm te bu luuxee day focc luux mooy mu ngi ëmb kii bi voilà donc nee na yu njëkk jiw mu ngi phase boobu stade boobu lañ nekk yu mujj yi nag ñu ngi stade taalage lañ koy waxe maanaam fu ñuy toje dañuy toj def ay bànqaas yu bu dee garab bànqaas la waaye dugub moom day toj rek def ay bant yu ci gën a ëpp moyenne bi nag moyenne générale xam nga ñaari extrême la bii mu ngi bëgg focc bii mu ngi toj yacca digg bi yépp nag ñu ngi phase montaison maanaam xaj bu ci duggee duñ ko gis loolu mooy phase pleine montaison xaj bu ci duggee duñ ko gis
voilà yi cay nekk taal toj bi ak début montaison ginaar bu ci duggee mën nañ ko bañ a gis donc pour dugub yi moom foofu lañ ci toll yenn yaa ngi focc yenn yaa ngi mag doonte nag du ñu naan yee ñu ngi focc kon ñee amuñu espoir yu ci tuuti noonu boo ci duggee rek nga xam ne bii gàncax bu baax la bee dañ ko teel a jiw moo tax faw mu focc te du yépp sax bu dee gerte gi ñañu njëkk jiw noonu ñu ngi phase dañ koy naan génophorisation maanaam ñu ngi samp jaj yi bu ñu yenn yi samp yi am na ci sax yu ci mën a am guus gu ndaw mooy yu jëkk ya majeure partie bi nag maanaam yu ci ëpp ci gerte gi dañu naan ñu ngi tuur yii ñu ngi ramification mooy ñu ngi taj ñu ngi mag waaye tuur gu ñu bareetul sax te boobu mooy dernière phase ba kon foofu lañu toll ci ñebbe ji ci dugub bi ak gerte gi ñebbe bi moom mu ngi law bu baax yenn yaa ngi tuur bar benn yu ci ëpp ci sunu gàncax foofu lañ ko mën a tudde ndax ñaam bi ji moom dafay nekk juste mise en place ñu ngay jëmbat sésame bi mu ngay stade 2 feuilles maanaam ñaari xob ñetti xob ñu donc yooyu yëpp dafay nekk gàncax gi nga xam ne mooy mujje sésame ak ñebeeg yooyu moo tax ba foofu la ñu toll ci phase yooyu. DRDR gàncax gi fii au niveau de la région de Diourbel yan zone la ngeen ëpp espoir ak fan yan zone lay sooxe. man de su ma doon wax moom mën nañu xam zone yi gën a néewle taw te taw néewle boobu sax buñ ci duggee moom nga xam ne fenn néewul taw zone yi nga xam ne fa la ñu am espoir moom dama naan ñun fépp la ñu amagum espoir fu mu nekk nii waaw. tax ci ñaari département yépp da ngay gis ñaari situation yëm la wax léegi maanaam ñi am njiw mu ndaw ak ñi am njiw mu mag yooyu yépp dañ koy gis waaye bu dee bi nga xam ne moo gën a avancé ñépp mooy Mbacké ndax lu tax taw bi le 12 ak 14 bi mu la wax nii foofu la ëppee boo jëlee Ndulo carte baa ngi ci ginnaaw boo jëloon Ndulo jël Ndindi ci kaw noonu ngay dugg ba ci Ngay Daaru Njaay dañoo am njiw mu mag ndax foofu la taw bi ëppee woon booba le 12 bari woon na le 14 bari woon na le 1er juillet bari woon na tam kon ñooñu gox googu moom moo ëpp nawet pour le moment am na partie sax nu mu tuddati ab partie wu Bambey yi am li ni toll waaye Bambey moom yi ci ëpp xam naa ci digg bi lañ ñu féete ci digg bi lañu di engrais bi ndax baykat yi ñoom teel nañ ko jot ak itam li ngeen di état bu ñu ko waxee yow mi duñ la ci génne ndax doy na. engrais du mos a doy xam nga lu tax du mos a doy tool yi yaatu na te engrais bu leen fàtte ne nag dañ ko subventionné lépp lu doon jar téeméer état bi daf koy jox béykat yi juróom fukk kon xam nga li ngay xam ne da ngay jël moitié bi yépp nga jël ci keesu état fay pour opérateur parce que état moomul engrais moomul semence ay nit ñoo ko moom di ko jaay suñ ko jaayee téeméer état bi day ne béykat bi fayal juróom fukk bi man dinaa la fayal yeneen juróom fukki borom marchandise boobu moo tax de doy bi moom ci subvention bi système subvention bi pour dem ci benn point ñu ne engrais bi mu ngi fa gàññ du jeex yombut du yomb parce que franchement population lëmm tam nag mënoo di ko maye joxe loolu yëpp ba mu doy ñoo ñëpp dañu ne dinaa leen jàppale ci benn wàll yéen ngeen góorgóorlu jàpp ci beneen wàll gi donte engrais am na ñun suñu taux de mise en place xaw na yeexoon
parce que ba semaine passée ñu ngi woon 23%, mais semaine bii rapport bii ma lay tëjël tiire nii amélioré na bu baax, ndax am nañu ay 65% léegi, ay 66%, bu ci gën a tuuti ci la ñu jot 48% la. moom mooy taux de mise en place bu gën a tuuti bi. Et li ko waral mooy yeexaay ba, mais yeexaay ba tam nekkul ne état bi teelul joxe commande ba moom dañ ko teel a joxe comme teel nañ ko joxe nag ci opérateur rek la mënoon nekk. lan moo tax ñoom ñu yeex, foog naa boo leen ko laajee ñoom ñu wax la lu tax mu yeex a ñëw. est-ce que fay nañ leen, est-ce que fay ñu leen, est-ce que amoon nañu, est-ce que amuñu, est-ce que usine bi fees na, am nag amul, loolu ñoom ñoo ko mën a waxal seen bopp. waaye xam naa man miy recevoir di xayma lan la ñu jot, je sais que taux de mise en place bi ba 2 semaines yi mujj yi yeexoon na, semaine bii la soog a amélioré wu. ñaanuñu ko yàlla, waaye itam li ñuy wax rek fagalu bala ngaa lakkale. Bu fekkoon ne tey li nga xam te ñoom ñoo di gunóor yi yàq tool yi dugg si nañ fi, ndax jël ngeen seen ay matuwaay ba mun a xeex ak ñoom. pour xeex gunóor yi ñun dañu lëkkaloo ak direction DPV. am na ay base yi nga xam ne maanaam ay service yi nga xam ne dañu liggéey directement ak DPV Dakar, mais day ñu liggéey ak ñun tam. kon dañuy def prospection, muy ñoom muy ñun nag, waaye ñoom lañ fi teg pour ñuy def prospection. ñuy def la même chose, donte du nekk loolu kese mooy tax ñun ñu jóg, dañuy def leneen xoolaale loolu, alors que ñoom spécifiquement loolu rek la ñu def, dem xool ndax am na yàq-yàq, ndax amul yàq-yàq. bu amee ñun suñu ko gisee dañ leen koy déclarer, bu ñu leen ko déclarer DPV envoyé ñu ay camion bu koy traité. ndax bu yeneen at ya sax dañu doon am stock de sécurité fii, dañu doon indi poudre, dañu doon indi produit. bu yàqu-yàqu commencé te tolloogul noonu, ñun dañu jël poudre boobu tas ko ci département yi, ku nekk ñëw comp ci li nga ci am nga daal di traité ji. loolu nag ñaari at a ngi nii loolu amul, amuñu poudre fii, amuñu dara. waaye nag suñu surveiller ba gis dañ leen koy wax, ñoom suñu surveiller ba gis dañuy annoncé. situation bi mu la mën a joxel comme exemple mooy ci début nawet ba, xam nga nee naa la ñee dañoo teel a amoon ndox, waaye pause boobu noonu, pause du entre le 14 ak le 1er juillet, 14 juin ak 1er juillet bi, amoon na ay sauteriaux ci commune Ndaam dans le Mbacké, mais dañ ko signalé ñu ñëw traité leen. donc après ñu signalé waat ay jalaan huile la jalaan yi Lumbel Saay, maanaam benn village la moo ci gën a sonn nag, parce que at bu ne c'est récurrent pour boobu village, mais heureusement daaw dañ ko traité mu ñu wàññeeku, mais terewul jeexagul, ndax la ñu nenoon mu ngi fa woon, mu ñëwaat ren. Lumbel Saay c'est dans le Ndioumane, foofu commune Ndioumane la ñu nekk, moo ñu gën a sonal ci jalaan yi. boobu tam commencé nañ ko traité na ko ñaari yoon, ba bu ñu évaluer mortalité ba base u Nganda bi, parce que ñun ci base u Nganda bi Kaffrine moom ci la ñu dépendre. donc bu ñu ko évaluer am na 80% de mortalité. donc julli gi moo ko xawoon a teggiloo tànk rek, waaye day ñëwaat eggali ko fépp fu ñu ko dégg mu traité waat. waaye loolu yëpp maral gay tax ay yu ndaw a ndaw yooyu di génn, ndax bu amee taw day wàññ jalaan yooyu, ndox mi daf koy yóbbu rey leen. insectes yeneen yi, maanaam soccet yi mu la doon wax noonu, day dem. maral bu ndaw bii un jour bu mujje bii bi mu la doon wax noonu,
te jeex le 12 boobu avant ci diggante bi boo duggee ci yenn tool yi da ngay gis yi muucu xob yi ba mu weex ay gunóor yu ndaw la mu ngi ci sama portable bii photo ba yooyu nekkul la nga xam ne da ngay wooye DPV léegi parce que xam nañu ne bu tawee day dem te bu am na superficie bi nga xam ne bu ko dotul xam nga déplacer oto tak moom ci pousse pour yenn surface yi moom du ko jar parce que y a quand même un seuil bi nga xam ne moo tax ñu mën a déplacer oto traité à grande envergure donc yooyu daf ma leer ne su ma demaatoon tey yu ci bëri doo ko fa gis. ñu bàyyi la nga tàggoo daal di ñaaxaale itam ñi nga xam ne ñoo di baykat yi. dem leen di félicité waat ndax baykat moom nee nañu ku suñu sooy wut ku wóolu yàlla ku ko gëm di nga dem ci ñoom ndax def sa jiw fuul ko te xamoo kañ lay ñëw kooku ku wóolu yàlla ku ko gëm moo koy mën a ñeme doonte sa dundin la moom ngay def pour dund waaye bu doon ku gëmul torop mën naa bàyyi ba mu taw mu soog di def loolu kon dañ leen di war di féliciter aussi di leen wax ñu surveiller waat seeni tool ndax quelle que soit sunu prospection quelle que soit prospection wu base DPV yooyu di saytu gunóor yooyu mënul doy ndax mënuñoo dem fépp su ma demee gox gii tey gox gee xawma lu fa ne donc il faut que nga delluwaat fa pour xam lu fa ne moo tax saytu bi moom ñépp a ko war a bokk muy ñoom muy ñun muy DPV ma leen di waxaat rek ñu góorgóorluwaat ci ñax yi xam nga année 2020 dañ ko ne c'est une année humide anormale humide mooy ndox mi dina ëpp yeneen at ya normal mooy taw ba dina correct du ëpp yeneen yi waaye dina baax donc majeure partie bi dañu naan c'est une année humide anormale te li ñu gis ba léegi wane na ko ndax bu ma jëlee 19 postes yi ñuy suivre nii ñoom ñépp excédentaire par rapport ak daaw jéeg par rapport à la moyenne qu'on appelle la normale normale boobu mooy moyenne bi nga xam ne 30 dernières années dañu calculer gox gii suñu defee moyenne fanweeru at yooyu yëpp kañ la faral di taw ba ñu neen bii mooy nawetam ñu defaat moyenne bi ñaata millimètre la gox bu ne di am ñu ne fanweeri at yi yëpp daal boo boolee seeni moyenne bi daal nangami ndox la yu ne ñu def noonu ci nombre de jours yi nga xam ne moom la taw donc moyenne boobu buñ ko jëlee tawum ren dépassé na aussi normal boobu dépassé na ko ndax poste bu gën a am ndox fii mu ngi am 353 millimètres néegi nii daaw mu ngi amoon 33 millimètres voyez donc boo ko xoolee am na lu bëri lu yokku li c'est entre 190 millimètres lu yokku ci daaw li ak 250 millimètres 300 ak 320 même pas 250 c'est 320 c'est loolu lépp lambaay la woon nawet bi moom am nañ ci yaakaar. jërëjëf monsieur Pierre Diouf DRDR Diourbel Baol Times mu ngi lay gërëm.